ñu dégg ci internet bi que Biggi ak soxnaam si danoo tas. jigéenu Sénégal ñu ci bari bëggunoo sëy. jigéenu Sénégal néew ma ñëpp nag. jigéenu Sénégal ñu ci bari bëggunoo sëy. soxna si Biggi amul lu ne gàññ mais rey na boppam ba ñëw fekk la sa pooju ndey ñëw ñaan si la bi mu la ñaansee sa jouru xew ñépp gis nañu image yi sagal na la solo la lu jekk toppatoo la ba say noon yi bari amoon envie tey am jëkkër àdduna di dox Biggi ci réseaux sociaux la nekk 15 jours ci ginnaaw 1 mois ci ginnaaw am altercation bu amoon affaire Mia Guissé ki kenn xamut sénégalais yi bari dal ci kaw Biggi nga gis loolu nga rus man xam naa ni coow li foofu la jóge c'est parce que doo jabar bu baax gis nga jabar bu baax bu amee borom kër rawatina borom kër nekk ci réseaux sociaux da ngay gumba da ngay tëx da ngay lu man sama jabar amul lu mu déggul 15 ans de mariage démb lañ mujj wax téléphone fu mu toog day ree day bég lu yeneen nit ñi di wax ci Californie li jëntiwul loolu nit boo bëggee sa borom kër bul xool yeneen nit ñi lu ñuy wax ci moom xoolal sa diggante yéen ñaar est-ce que mu ngi matale tey dégg nañ ci ay audio yow nga ne Biggi mu ngi matale nam moo dara ma gis am ñuy jékki-jékki naan Biggi est-ce que lu motul li mooy awra bi déedéet génn leen foofu xale bu jigéen bi ku ko gis xam ne jooyut awra complexe la gis na jëkkër ji ñu koy taf ci réseaux sociaux di ko xas ne ko Biggi comme jigéen Biggi delloo ñu sunuy xuur loolu moo koy déplané parce que booy yi seen bopp ñoo soof loolu kese moo ko déplané ci Biggi moom moo ñaan baat bëggunu sëy te la plupart ci 10 jigéen ci Sénégal 8 yëpp bëggunu sëy 1 2 3 4 ñu ñaan baat gis nga sëy du metti na rek daw nga du dégg nga ñu wax dara ci sa borom kër rek nga daw déedéet loolu du sëy sëy boo sëy sa borom kër moo la mën a def luy tax nga ñaan ko baat mooy mu andi la ci kër gi toppatoowu la comme ni nga ko waxee manqué woo dara bu doon dala andi ci kër gi nga manqué dara nga ne ko sëñ bi góorgóorlul parce que dama jóge sama kër ndey sama kër baay ñëw fii yaa ma war a entreteniroo ma yoroo ma ni nga ma nar a yore ma ñaan la baat parce que loolu la l'islam wax sax góor mooy yor jigéen mais yow yaa wax devant tout le monde que Biggi yor na la suur na la làq na la suturaal na la yow lu tax doo ko suturaal gis nga ay nit exposé ko ci réseaux sociaux lu tax doo ko woo dalal ko ne ko bul déglu ñii bu la sénégalais yépp bañoon man sa soxna bëgg naa la te yàlla tax mais déedéet parce que yaa ngi déplané wu parce que ñu ngi naan kumba jëkkër ji mooy Biggi moom la ñuy xas fii ñëw leen déglu xaw ma sax noo tudd mais exemple rek laa joxe loolu kese moo tas sëy bi du leneen parce que moom moo ñaan baat bu doon affaire de dambal la comme ngeen di koy waxee ngeen baal ma sëy bi tas na bu yàgg parce que boo ñëwee góor taq la awraam baaxul àndal ak moom mu faju ji yàlla mën na dogal awra bi baax nga suturaal ko mën na faju pendant 2 ans mu wér mais kon yéen ñii di gisee ne xëy na awra baa baaxul déedéet du ñàkk awra bu baax booy yi seen bopp ñoo soof gelu sénégalais yi bari nii lañu mel sëy ñu sëyaanunu bëgg nañu dem ci góor am ci ñoom opportunité am lu ñuy am ci ñoom ba pare daal di tàggoo naan kii du sama classe kii ci réseaux sociaux yi lay nekk di tàgg Viviane kii ci réseaux sociaux yi lay nekk di tàgg Wally kii ci réseaux sociaux yi lay nekk di tàgg Mia Guissé mais y a pas de sous-métier loolu mooy métier xam nga ban métier moo bon di jaay dorog di jaay sàngara di jaay lu ñuy tere loolu war nga ci rus
mais moom bu dee mu ngi jékki-jékki naan Mia Guissé moo fi gën weer bu dee ñu fay ko si luy problème bi bu toogee ne Wally Seck moo fi gën weer bu dee ñu fay ko si luy problème bi mais yenn gel yi ñoo am ay complexe dañuy dem ba ci biir di tëdd ak seen njegenaay naan man est-ce que war naa dund ak kii fu ma tourné si TikTok bi gis ñu taf photom di ko saaga di ko xas lu sa gat si loolu na ko àdduna bépp saaga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ne lañ ko wax lu ne la dégg dafa taxoon soxnaam su baax soosu daal di koy ñaan baat dégg c'est-à-dire da ngeen a sëyut te sa classe kii ñooy tax góor ñi bari tey doyal si jigéen dootuñu takk jigéen sa classe gii moo tax bigi bii bu naroon takkaat suba soxna day ne doy na parce que dañuy am déception xoola fu mu la jële lu mu dee xewam lu mu dajale woon ci adduna bi yëpp dem na ko dajji pour def si xew xoola yére bi mu sol xam nga ne lii du yére 20 000 xoolal yére bu mu la solal xoolal fu mu defee fête bi ñaata million la gaspillé si loo xam ne 6 mois 7 mois ban góor moo sañ takk jabar mu duré 6 mois ak li nga fere ci jamono ji nga xam ne xaalis nu mu jafee am ci adduna bi jamono ji xaalis nu mu jafee am ci adduna bi benn jeune góor-góorlu ba dajale te déggoo ñu woo ko déggoo mu sàcc déggoo mu triandé mu dajale as tuut luñ koy fay ci ay publicité ci ay communication mu denc mu noon na toog fii di topp ci xale jigéen rek di laal parce que xale jigéen ñu bari loolu lañ bëgg topp genre bigi je t'invite chez moi muy dem di laal choisirul loolu dafa choisir ne xaaral ma wut soxna ma am si njaboot te yàlla tax nga waroon ko sëyal ba yowmal xiyaam mais ay mbaam ngeen du ngeen ay nit yu baax moo tax góor bu siy takkati soxna na xool ban soxna lay takk est-ce que soxna boo xamante ni la du métti rek mu daw est-ce que du soxna boo xamante ni dina dégg rek daal di gëm jigéen yaa war a suturaal sa jëkkër jigéen yaa war a jàppale sa jëkkër jigéen yaa war a taxaw sa jëkkër tey na sénégalais yépp mere woon bigi bi tey nañu dégg ay audio ay nit di ko jëw di ko taf di ko saaga yow bu ñëwee si kër ga nga jox ko ndox mu naan ne ko bul gestu bul lijjante bul faale fii ak maa ngi lay bëgg sa yaay di la bëgg say papa di la bëgg keneen ku la bañ problème am la nga koy wax lu neex bu ko defee moom bu ñëwee sax si réseaux sociaux yi dégg ñu koy wax dara du lijjanti day fort parce que y a une grande dame derrière elle derrière moom mais du ngeen ko def moom mu am jafe-jafe si réseau yi nara amaat jafe-jafe ci këram est-ce que kii du xëy sax dee déception baaxul te déception la am parce que góor bu sañoon bu takkee jabar mook jabar jooju ba yowmal xiyaam barki yonent bi parce que góor mooy takk amul góor buy takk jabar pour ne xaar ma nekk ak sama jabar 1 mois 2 mois 3 mois 6 mois déedéet góor bu demee bay jël xaalisam di jox càng pour takk dafa bëgg am ak soxna soosu njaboot bu barkel mais bu xamoon ne habillage nga que bu la takkee sëy ba du mot 1 an que bu la takkee doo ko jural doom waaye ban intérêt la amoon mu dem yëgal ay xaritam damay takk ban intérêt la amoon lu mu dajale woon ci kaw suuf yépp mu ñëw mu jox la ko te sëywu leen ci 30 000 lu mu dee joxe woon na càng bu seer jënd lu seer loué fu seer lépp pour bégal la mais yow tey nga ñëw toroxal ko deetawaay ngay dem ci ay réseaux sociaux di audio naan way da nga dégg moom mi mu wax dara moo tax góoru tey ñu bari bëggatuñ takk jabar ndax seen classe gi parce que ñi ngeen di suivre ci réseaux sociaux yi parfois ñoo leen di influencer nit ki bu la sa borom kër takkee nga dégg alxayri fii ak defu la luy tax nga ñaan baat waroo ñaan baat te lu ñu dégg sa audio nga wax defu la luy war a tax nga ñaan baat parce que yaa ne yor na la fu mu la war a yore taxaw na la fu mu la war a taxawoo suturaal na la dimbali na la jox na la weer bu dee mu ngi lay jox temps bu doon dangaa génn ne xool leen sama bët bii moo ko toj waaw loolu de di nga ñaan baat moom bu doon dangaa génn de ba ma xëyee ba léegi sëy ak moom jour du taxaw mu jox ma lu ma jëndee café loolu de mën nga ñaan baat parce que góor bu yoree jabar it da nga yor ndekki yor añ yor reer boo ko mënuti jigéen day ñaan baat wax dëgg fa yàlla parce que sëy góoray téye jigéen
mais li la war ak moom yépp def na ko mais yéen a bëggut sëy fu mu ne nii nag si cagatu bu métti nga nar a jëm comme say yenn morom it dem ñaan baat ku si ñaan baat la plupart rek cagatu ci du question cagatu ji yore sa carte dem di jaay sa ndawra bit mi de woo genre Kaliphone bi dugg ak ruq am fa 20 000 woo Momadou dugg ak ruq am fa 30 000 foofu ngay mujj bëggu leen sëy seen maam yi melu ñoo nii seen yaay yi melu ñoo nii seen mag yi melu ñoo nii génération tey moo tax bépp góor buy takk jabar demal ba ginnaaw kili koro ca gannaaw yowmal xiyaam nga wut fa jabaru ndakaaru njaay jal joob yi ku leen mooy tuut di nga dóor sa lox ci ëkk booy diapason moo leen ñor booy ay yii la moo leen ñor gis ngeen sol yi paccal seen weeni feeñ teg ay greffage du ñu ay jabar ku leen mooy tuut gaalu wala kaana bi jëm yowmal xiyaam yaay doon chauffeur bi billahi parce que duñu ay nit dañuy tas yaakaaru nit dañuy désolé wuloo nit nekk leen ay nit sëy leen te yàlla tax sëy du métti na rek nga daw yaay yi daanuñu woon sëy noonu sunu yaay yi ba ñuy sëy sunu papa yi seen loxo yi da doon am ay dagg-dagg ñu xëy di ko gën a bëgg jamono jooju sunu yaay yi si ay néegu ñax lañ doon fanaan te da doon tax ñuy bëgg sunu papa yi jamono yooyu sunu papa yi dépense du mot cere lañ doon jël di si def ndox ak suukar ñuy lekk mais yow tey nga am jëkkër bu la dugal ci kër di la fayal luwaas di la téye en charge dara manqué wut mais bëggu leen sëy jigéen ñu Sénégal néew ma ñëpp nag sama wax day leer ñu si bëri bëgguñu sëy lu ngeen bëgg di dem ay soirée ak ay yu kenn xamut ñun gis nañu lu fi des si jigéenu Sénégal ay dem di suus ak ay dem di mandek ay yu kenn xamut wàcc ngeen seen yoon nekk leen ay nit ngeen bañ a topp li ngeen di gis si théâtre yeeg yu kenn xamut ñu leen di influencer jigéen da ngay sëy nga am njaboot mu barkeel adduna dara yàggu fi wàññi leen seen teg bët yi ngeen di teg bët ci showbiz bi bu ngeen toppee jigéenu showbiz bi barki yonent yàlla Muhammad du ngeen sëy te jigéen taaram sëy la jigéen lu mu mënti wax ci kaw suuf te newul kii sama jëkkër waxu fi dara jigéen da ngay sëy mais bëggu leen sëy bari ngeen ci morom du ngeen ay nit